شكرت ربي وربي يفيد. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. بخيره ليس يفيد. بسم الإله. muassasatul qur'ani li tahfiisi wa tarbiyati al islamiya internat ahibaa il xadim li nusrati diin al qawim di daara ju yar ak a jàngal xale yi alquraanul karim ba ñu wattu ko ci diir bu gàtt ci riwaaya wars boole ko njàngum xam-xamu diine. Touba Ndindi yoonu Ndibooji ci njiital sëñ daara Moustapha Seck. mën ngeen koo jokk ci 78 581 93 88 78 581 93 88 76 498 48 19. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxemes ñaar fukki fan ak ñaar ci safar muy weeru diggi gàmmu di ñaareelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñett ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom-benn fan ci weeru ut ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom-benn. ñaar fukki fan ak ñaar bokkul ci lim yi fàtte lim bu rafet la. bésub alxemes bi li ñu ci taamu mooy ku ca daloo. alxemes ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. ñaanu bis bi maa ngi sàkku njéggalul yàlla mi aji màgg ji, yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu dul moom te mooy aji dund ji te aji des ji tey tuub dellu ci moom. astaghfirullah al azim alladi laa ilaha illa huwa al hayyul qayyum wa atubu ilayhi. astaghfirullah al azim alladi laa ilaha illa huwa al hayyul qayyum wa atubu ilayhi. aaya bis bi sunu boroom wax na ci alxuraan ne dëgg ca sa boroom la jóge, bul bokk ca ñay werante. suratu ali imran aaya juróom benn fukk. alxaqu min rabbika fala takun min almumtarin. sadaqallahu alazim. xadiisu bis bi jëleef na ci abi hurayra mu ne yonente bi salallahu alayhi wa sallama nee na amul kenn ci yéen ku jëfam ti dugal àjjana. ñu ne ko ba ci yow yonente bi yàlla bi, mu ne leen ba ci man, lu dul ne yàlla dama defal ngëneelam ak yërmandeem. xadiis bi dëppoo nañu ci. an abi hurayrata radiallahu anhu qaal qaala rasulullahi salallahu alayhi wa sallam lan yudxila ahadan minkum amaluhu aljanna qaalu wala ant ya rasulallah qaal wala ana illa an yataxammadani allahu minhu bi fadlin wa rahma muttafaqun alayhi. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 5h38, juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett. tisbaar 13h40, benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili. takkusaan 16h40, ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili. timis 19h35, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom. gee 20h46, juróom-ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili. soo ko féetee soowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h53, juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñett. di so 19h31, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amiin. kafe Touba Ndaanaan di kafe gu set te sell te wóor. am na juróomi xeeti kafe. kafe gu ànd ak jar, kafe kese gu raxul dara, ak kafe gu ànd ak jar ak xorom polle, ak kafe gu ànd ak poobar, ak kafe gu ànd ak jinjeer. képp ku ci bëgg ak foo mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew mën ngaa woote ci numéro yi 77 120 69 95 wala 70 781 11 71. kafe Ndaanaan di kafe Touba original gu raxul dara moo doon ànd ak yéen seen arminaatu bis bi. شكرت ربي وربي يفيد. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. بخيره ليس يفيد.